mbokk yi siifur les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci xibaar mu mel ni rek kon jamono ji ki nga xamee ni moo di borom dëkk bi moom nag borom réew mi di moins moom borom réew mi nag jamono ji ni ki démb ginnaaw bi nga xamee nag daal nañ koy tegoon loxo moom borom réew mi la ñu gis rek ñuy partage image yi fu nekk di wax ne rek moom jamono ji nag dañ ko daal di fekk ca këram yóbbu ko moom ak rakkam ginnaaw nag ay propos yu ñu jàpp ne rek moom daal na koy fësal jamono ji ay kaddu ba tax rek ñii di waa cybercriminalité daal di koy fekk ca këram yóbbu ko sans ñu daal di koy jox convocation lu ni mel nag jamono ji tax ki la di Saa Wolof demoon na foofee ca cybercriminalité ngir rek daal di koy soutenir ak ñeneen ñoo xam ne demoon nañ fa mu nekk nag taxawaay bu am solo boo xam ne rek ñoom patriotes yi jamono ji daal lañ koy amal jëmee ko rek ci borom réew mi nga xam ne jamono ji dañ ko daal di jàppoon moom borom réew mi nag finalement ni ki démb lañ ko jàppoon waaye nag daal nañ koy libéré moom borom réew mi mu daal di dellu ca këram lépp nag à cause de taxaw bi nga xam ne jamono ji patriotes yi daal nañ koy am jëm ca mbiram ku ci mel ne Saa Wolof ak tiktokeur yu bëri waaye itam ay youtubeur yoo xam ne demoon nañ foofee assister mbir mu ni mel ngir rek mën a daal koy soutenir ci cas bi nga xamee ne daal ne dal ci kawam jamono ji nag ba tey ji kenn xamagul dëgg-dëgg lan moo tax rek ñu daal di koy teg loxo waaye mel ni rek dana ko fësal ci lu yàggutoo mu doon nag mbir moo xam ne jamono ji mbir mu doy waar la kenn ku ñu ràññee avocat bokk ci avocat Ousmane Sonko yi mu di rek maître Ciré Clédor Ly mu mel ni rek moom jamono ji demoon na foofee ca cybercriminalité ngir rek daal di koy soutenir waaye ginnaaw bi nga xam ne daal nay génn moom Ciré Clédor Ly moom mi le maître Clédor ca xam le ne kon jamono ji borom réew mi nag mën nañoo xaarandi que ne léegi ñu daal di koy libéré rek kon moom mi di maître Clédor daal na ci def liggéey bu am solo waaye itam àndu na ki nga xam ne moo di Azoura Fall ñëpp ràññe nañ ko lool moom maître Ciré Clédor Ly nag kon jamono ji daal na ci amal taxawaay bu am solo ginnaaw bi mu déggee ne jamono ji nag moom daal nañ koy jàpp moom borom dëkk bi ku nekk xam ne nag moom ci projet bi la bokk maanaam daal Pastef la bokk waaye jamono ji nag mu mel ni daal jubal jubbanti tax na rek jamono ji xooluñu ku ca bokk ku ca bokkul képp koo xam ne daal wax nga la warul wax yoon dana la wóolu waaye nag alhamdulilah la ñëpp di wax moom borom réew mi nga xam ne jamono ji ni ki dem lañ ko jàppoon daal waaye nag finalement daal nañ koy bàyyi jamono ji nag gis na nag ay taxawaay yu am solo yoo xam ne patriotes yi amal nañ ko jëmee ca mbir ma rawat na rek teewaay ki nga xam ne moo di maître Clédor Ly